asalaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi leen nuyu doon amaan mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi taw bi xam naa ne moom nga may laaj sama mbokk njóobeen jàkkaartu nañ ko lool ndax tekkaaral bi mi ngi commencé yàgg mais nag yàggatul laay wax parce que dinañu am ay taw nañ ko am tey ci guddi jëm ci ëllëg ci bët saalum réew mi te loolu mën naa wàll ci fan yi ñu jëm ci digg réew mi ba ci soowu réew mi loolu nag ànd nag tàngoor woo xam ni niñ ko gën a yokk wàññeeku sax ci bët gànnaar bi nga xam ne amoon nañ ay ñeent fukki degré loolu wàññeeku na tuuti ñu xool niir yi ci Afrique sowu jant nu muy demee ay niir am nañ ko mais boo xoolee niir yi amoon dem xaw naa yokk tuuti parce que côté Guinée ak Mali bi niir yi xaw na fay yokk tuuti te niir yooyu mi ngi commencé wàll ndànk jëm ci soowu réew mi mën a laal tuuti ci bët saalum réew mi ba penku réew mi guusaay bi nga xam mi ngi ci kaw nag côté bët gànnaar bi côté fële ci Fuuta ba ci côté Ndakaaru mi ngi fi ba tey parce que ngelaw yi nga xam da doon upp jóge géej mi ngi wàññeeku tuuti ñu xool nag tey ji ci guddi li ñuy xool ci wàllu taw bi taw boobu daanaka dina xaw a néewal tuuti nañ commencé tuuti rek ci bët saalum réew parce que asamaan si dina niir sool ci diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda ba Kédougou dañu am asamaan su niis ay niir yu bëri Tambacounda tam na am asamaan su niis mais na xaw a leer tuuti diggante Matam ak Bakel sax mooy gën a tàng parce que na am ñaar fukki degré juróom-ñett Ndakaaru na am ñaar fukki degré juróom-ñaar moom Mbuureem ak Thiès ak Ndar foofu na am ñaar fukki degré juróom-ñaar bu ñu nee ba ci côté Casamance nag foofu ñaar fukki degré juróom ba ñaar fukki degré juróom la ñu am ci gox-goxaan yu bëri fële nag fi Kaolack mooy am ñaar fukki degré ñeent ak tekkaar boo xam nañ ko am tey ba tey ci penku réew mi ak côté sowu réew mi bu ñu demee ba ci bëccëg gi nag maanaam bëccëgu alxames nu muy demee sama mbokk yi nga xam ñi ngi préparé 15 août bi ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax mais ñi ngi xaar ay taw yooyu na commencé tuuti ci bët saalum réew mi diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda jàpp Kédougou ak Tambacounda foofu nañ fa xaar ay taw yi na laal tuuti ci côté saalum bi ak ndukumaan mi mais bu ñu demee ba ci digg réew mi nag asamaan su niis lañuy am diggante Ndakaaru Louga Thiès ba côté fële ca Podor ak Ndar foofu asamaan si na niis na am niir ay niir yu takku tam nañ ko am diggante Linguère Matam ak fële ca Bakel tàngaayu bëccëg bi fu muy gën a fësee mooy Podor na am fanweer degré juróom-ñett fu muy gën a néewee mooy fanweer degré ñett dinañ ko am Dakar Mbour Ndar ak côté Ziguinchor ak Sédhiou foofu yëpp tàngaay bi du demee noonu Kédougou sax mooy gën a néew parce que na am fanweer degré ak benn donc mbokk yi bu ñu ko tënkee situation bu favorable lañ commencé am ci bët saalum réew mi bu ñu ko commencé suba loolu nag mën a wàlli tuuti nag ci diggante alxames bi jëm ajjuma gi mën a yéeg ci digg réew mi laal tuuti ci gox goxaan yu bëri yoo xam ne tekkaar mi ngi leen commencé indi ak njàqare donc Dakar nag na ay niir yu takku suba ci 15 août bi niir yoo xam ne dina takku lool tam ci bët saalum bi ak côté fële ca Podor mais nag taw bi ni ñu koy gën a ràññeele ci côté sud du réew mi côté Casamance bi ak côté tuuti ci ndukkumaan bi donc mbokk yi loolu la ñu leen indiloon tey mais bu leen fàtte dem suñu plateforme yi pour ay information yu ñu gën a yeesal ñu ngi leen jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam